frigidité maanaam buy sëy du yëg bànneex muy wut solution yi nag bari na mais ñu xam ni sëyit fokk ñu koy waajal balay léewtoo am ba kurfañ di dem fokk ñu waajal ko waajtal bi nag journée bi yëpp la na ngay recevoir sa borom kër na ngeen di waxtaane sa kër gi ak yeneen yeeg yeneen yaa ngi koy defaral mu lekk la ngay lekk yow da see am solo te it mu am yu bëri lu nit ñi sàggane muy yenn xeetu légumes yeeg fruits lu mel ni jinjar bi boo demee fële si Pérou moom la ñuy tuddee garab gi tàngal jigéen ñi da nga koy def jus di ko naan di ko booleeg lem baax na muy jinjar bi soo amee persil aussi di ko def infusion dina yokk bànneex te it boo léewtoo ba noppit balay combat am wutal tuuti karité nga def ko sa kanam si kàttanu yàlla dafay li taxal yoon dafay préparer yoon ba nga xam ni lépp dina jaar yoon kon defe naa ne bu ñu waajalee respecté préliminaires yi yaakaar naa ne bànneex mën naa am ñu leen tàggu fi leen jox naan seen émission wér-gu-yaram jërëjëf